salaamaaleykum wa rahmatulahi taala mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Lamp Fall FM ñoo ngi nii di ànd ak yéen fii ci grande mosquée di jumaa ji nga xam ne moo nekk fii ci Touba di jumaa ju mag gi waaye ngir waajal leen waxtaan woo xam ne dañu si ànd ak kenn ci kilifa yi di kenn ci borom xam-xam yi bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawee jumaa ji muy Cheikh Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Thierno moom Serigne Afiya Bousso incha allahu ngir mu andil ñu waxtaan woo xam ne kenn ci mag ñi di Serigne Modou Khary Bousso bokkoon ci ñi nga xam ne imaam lañ ca Gédé nga xam ne ñoom la Serigne Touba doon nettali yenn xew-xew yi doxoon digganteem ak nasaraan bi ak xew-xew moom la ñuy ñëw fii ngir fas yéene ci ànd ak Serigne bi incha allahu ngir waxtaane ko bokk yëpp mën koo jëriñoo incha allahu des na tuuti kon ñu ànd ak Serigne bi mu génn ñëw ñu mën a ànd ak waxtaan wi ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne ay tomb yu am solo la bokk yi mën koo jëriñoo xam naa ci waxtu wu néew rek Serigne bi dana génn ñëw ñu ànd ak moom jataay bi incha allah. noo ngi fii ci jumaa ji tey fas yéene ci ànd ak moom ci tomb yoo xam ne am solo la ne tuuti rek xam naa kon Serigne bi agsi ànd ak moom jataay bii nag fas yéene ko waxtaane incha allah. Bousso incha allah Bousso noo ngi jërëjëf Bousso kon mbokk yi gis ngeen ne Serigne bi agsi na léegi nii muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Thierno moom Serigne Afiya Bousso mu mag ma incha allahu moom la ñu fas yéene seqal jataay ba am solo bi ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko amale fii ci jumaa ji waaye tomb yu am solo yoo xam ne dafa bàyyi ko ci waxtaanu Serigne Touba waaye toxoo ci fu wóor a wóor nag muy Serigne Modou Khary Bousso bi nga xam ne imam la woon ci Gédé waaye Serigne Touba nettali ko boppam mu nettali ko ñu yaxal ko nag fas yéene ko laaye biire bokki talibé yi ngir ñu mën koo jëriñoo incha allah mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen télévision Lamp Fall noo ngi fii ci jumaa ji ànd ak kenn ci kilifa yi nga xam ne dañoo yor liggéey bi di ko saytu waaye bokk ci yoon wi bokk ci borom xam-xam yi muy Cheikh Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Thierno Bousso moom Serigne Afiya la ñu fas yéene àndal nag li ñu leen di indil nag mooy tomb yoo xam ne ay waxtaan yu am solo la yoo xam ne Serigne Touba seqoon na ko kenn ci mag ñi muy Serigne Modou Khary Bousso mi nga xam ne nii Serigne bee ko yar waaye mu nekkoon imam ci Gédé Bousso ngir bokk yi mën koo jariñoo mu nekk yóbbal yoo xam des na ko jariñoo Cheikh Abdoul Ahad kon bu ñu la nuyoo dañu lay bàyyi nga nuyoo bokk yi ñu ànd ak tomb yu jëkk yi waxtaan wu jëkk wi ndax li nga xam ne Serigne Modou Khary Bousso Serigne Touba nettali na ko boppam nga xam ne amul benn dox lu dox digganteem ak Serigne bi sëñ bee ko nettali boppam mu nettaliwaat ko ñu yaxal ko loolu la ñu bëgg tey jii man ko ànd ak bokk yi Cheikh Abdoul Ahad ñu lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Gana ñi ngi lay nuyu di nuyu mboolem jullit yi ak sunu mbokki taalibe yi ñuy seetaan di ci jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko ndokkeel jullit yëpp ci weeru tedd bi ak bis bu tedd bi ñu dëgmal. Serigne Gana ñu am mbégte lool ci taxaw ak yow fii ci barabu Serigne bi ngir fas yéene waxtaane Serigne bi ni nga ko waxee Serigne bi dafa am ay mag ñoo xam ne dafa jublu woon a denc ci ñoom ay mbiram ndax yow gëstukat nga bu mag a mag ci jaar-jaari Serigne bi xam nga ne Serigne bi sartante woon na ak tubaab yi ci ñu bañ a xam seen mbir waaye dana leen fii ak njëkkewu leen ko moo tax su déggee ku tàmbali dara rek dafay fas yéene leeral mbir ya nam demee sëñ Modou Khary Bousso Fagnang nag doomi Serigne Massamba Faty la moom Serigne Bousso be sëñ Bousso be ak soxna Jaara bokk lépp sëñ Modou Khary sëñ Massamba Faty ak sëñ Mbacké Bousso ak Serigne Cheikh Bousso ñoo bokk lépp soxna Faty Balla Kubra moom maam Balla Aysa mooy seen waajur kon doomi bàjjeni Serigne bi lañ doomi nijaayi Serigne bi lañ Serigne bi bu daa bind leetar sëñ Mbacké Bousso sax da ko daa wax yam na amati wa xaali ngir di ko bokkoo kon ngir taarifal nettali yi ci kim jóge moo tax sëñ Modou Khary nag mi ngi gane àddina ci atum 1897 génn àddina ci 1993 mu am téeméeri at yu manqué ñaari weer waaw 1897 kon bi sëriñ bi demee ci géej gi ba am ñaari at ci la gane àddina muy taawu sëriñ Massamba Faty sëñ Massamba Faty bokk ci doomi sëriñ Bousso be yi njëkk a jébbal sëriñ Touba bi ñuy sañci Touba gi moom ak sëñ ma Yaasin Oumy Diang la sëriñ bi njëkk fanaanal ci Touba jox leen ay kaamil ab kaamil ñu séddoo ko mu jàllawle waat ko ne ni kii tàmbalee ci suuf kee tàmbalee ci kaw bu noppee mu jàllawle waat ko bi mu noppee mu xar ngadd guro séddale leen ko ñoom ñaar macha allah daana def toggal sëriñ bi lim daa jëfandikoo ci wàllu sunna Cheikh Amadou Moustapha mii bi mu ganee àddina moom la sëriñ bi jox ndigal ngir mu bindal ko lii jiitu fekk na boobu sëriñ bi nekk ci xalwatu kooku mooy waajuru sëñ Modou Khary Fagnang sëñ Modou Khary Fagnang nag bi nga xamee ne sëriñ Mbacké Bousso mi nga xam ne moom la ko bàyyam jébbaloon wax naa la léegi sëñ Mbacké Bousso mooy magi sëñ Massamba Faty mu yar ko jàngal ko
ba mu matal mu bind ab leetar nag boole ko rak sëriñ Baaxeer mi nga xam ne doomam la ngir dem yóbbu leen ci duykat bu mag bi muy sëriñ bi sëriñ Mbàkke Buso noonu la def bu mas a jàngal ba nga noppi da lay yóbbu ci sëriñ bi nag sëriñ bi duy la bi nga xamee ne nag ci atum 1922 dem na njaareem ci sëriñ bi mook sëriñ Baaxeer sax séddale woon na leen ay donga ñu leen di jàngal téere sëriñ bi ngir dégg guñ dégg liñ jàng ak xam-xam ak gis gi mu gis ci ñoom yar bu am solo bi benn bis nag sëriñ Modou Khary Fagnang sëriñ Touba daf ko woolu benn yoor mu ñëw ñoom ñaar rek mu daal di wax ne moom sëriñ bi ne ko xam nga li tax ma woolu la mu ne ko suñ ko sañoon a xam Mbàkke mu ne ko dama bëgg a sant sama borom ci yow ndax dafa am lu ma may ndax daf maa may moom sunu borom ma defar baay defar doom wax naa la léegi kii baayam dem teele taxam sëriñ si Masamba Fati moom tamit moo defar ki ko yar ba noppi it fas ko yéenee tarxiya ndax téye na ko fa ab diir di leen bind comme ni mu daa yare ci biir kër si ne ko nag damay sant yàlla ci yow di ko tàngalal attaay joo xam ne dana ko naan rek laa la ci defloo saa su bëggee su sëriñ bi jógee di wuti jëli fataboor bi wala muy jëli suukar wala mu bëgg gaaw bëreet ngir mu ne ko déedéet defloo ma la ci dara nga xam ne sëriñ bi mooy dem jëli yére attaay yi mooy kos mooy taal mooy tàngal di xelli di ko jox ci biir loolu nag bi mu ne ko damay sant yàlla ci yow ngir li ma may ma defar baay defar doom ci la ne ko nag pas naa la yéenee nettali sama digg ak tubaab yi si Modou Khary ci boppam wax ne sëriñ bi xam naa dafa maa jublu woon a denc loolu ci man ngir lu mel nii tey taalibe yi man koo jariñoo alhamdulilah ndax bi ma sëriñ bi waxtaanee ak man ba noppi ya ma jàppoon ya ma déggoon yëpp dama ko fàtte li ma wax rek laa jàpp kon xam nga loolu it beneen mbir la léegi nag waxtaan wii dañ ko def ci kaset boo xam ne ñii ñoo teewe woon ngir doon taatan waxtaan yi kii sabab li nag mooy sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Saaliw macha allah moom moo ñëw Gede ànd ak sëriñ Mamoun Bousso imam ñëw ci sëriñ Modou Khary ne ko dama bëggoon jataay ba sëriñ Touba amoon ak yow nga may ma nga nettali ko ñu arrêté ko son wu kaset baa ngeeg man ba léegi mi ngeeg ñun fii teewe na jataay ba moom sëriñ Basiiru sëriñ Saaliw ak sëriñ Mamoun Bousso imam sëriñ Bàcc Bousso yàlla na fi yàgg te wér mooy ab taawam bokkoon na ci ñi fa teew sëriñ Modou Gaye ak ku ñu wax sëriñ Talla Cissé ñu ngi koy arrêté sëriñ Modou Khary di tàmbali di nettali ñu arrêté ci nag fukki nettali ak ñeent ngir bëgg mbokki taalibe yi jariñoo ci ndax dafa jaaru fi mu ne tey yooyu nga xam ne ci sëriñ bi la jógee directement ñu fexe ba saytu ko ndax ëllëg ni ñu saytoo addis war nañ koo saytoo mag ñi sëriñ bi jublu woon a denc ñi macha allah loolu tax nag ñu déglu kaset booba arfan bi arfin bind ko arab yaxal ko suñ fàll bu soos Ceerno bi moo suñu mag def ko ñu def ko ci électronique di ko tisaare ngir nit ñi di ko mën a jariñoo yow sëriñ Gana nag ci sa bëgg lu baax ak it xër gi nga xër ci sëriñ bi ak yaatal njàngaleem sëriñ bi nga xam ne xam nga ci lu bëri alhamdulilah tax nag nga fas yéene ñu ànd ak yow ab jotaay ngir fukki nettali ak ñeent yi ñu leeral ko macha allah kon loolu introduction la boo xam ne soo moo ko boo posé benn question ñu déglu nag ci nettali yi incha allah jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Bousso kon dégg ngeen ko wax ji fi mu toxoo ni mu wóore Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko nettalil boppam sëñ Modou Khary Bousso moom sëñ Massamba Fati Bousso moom Serigne Bousso bee Serigne Bachirou moom Serigne Salihu Mbacké ànd ak sëñ Mouhamadoul Mamoun Bousso dem ci Serigne Modou Khary ñu nettali ko fukki nettali ak ñeent yoo xam ne dafa dox diggante Serigne Touba ak nasaraan bi ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxee nag nu am mu may nu moom it ci possibilité am jàpp ndalam ngir nag loolee sëñ Modou Khary Bousso doon nettali tey mu bëgg ñu ko nettali fukki nettali yooyu ak ñeent kon sëriñ bi ginnaaw dafa bari moom nee na la ko bi ko sëñ bi nettalee dafa fàtte la mu jëkkoon a xam kon sëñ bi daa dencoon ci moom ndax ku dund téeméeri at yu manqué ñaari weer wala ñeenti weer loolu dund gu yàgg la ba yàlla dogal ñu denc ko saytu ko ba tey jii ñëw ñu taxaw ci jumaa ji war a mën a nettali loolu kon ban tomb nga nu ci jëkkeel ci yooyu ko sëriñ Touba doon nettali. jërëjëf sëriñ Gana ci nettali yooyu bi ci njëkk sëriñ bi mi ngi nettali boo xam ne diggam ak ab tubaab la akub dawkat
ñu koy wax xaj ngir ñi xamut loolu baat bi waaw. ndax moom noonu la ko doon wax sëriñ bi nee na dafa ko nettali ne ko dafa am benn bis am benn tubaab boo xam ne daal dafay def saa suy ñëw ci moom rek di ànd ak ab xaj ab dawkat nee na sëriñ bi ne tubaab bi boo fiy ñëwati bu ëllëgee bul ànd ak dawkat bii nee na tubaab bi sagam lu ma naqari lay wër mu daal di sawar lool ci ñëwaat ngir ànd ak dawkat nee na bi mu ñëwee ànd ak dawkat bi mu ne ko waxuma la woon bul fi indeeti kii mu mel ne luy reetaan ci loolu nee na sëriñ bi sëpp ci xalimaam rek wiccax ko xaj boobu mu takk wuti tubaab bi takk wuti ko nee na mu ne pëccët samp aw xelam daw daw dugg ci am néeg tëj bunt bi daan ne tubaab bi daan ne wéranti wu ma woon bu ma taxawoon xaar xaj bi ni mu takke noonu lay takke wallahi macha allah. loolu sëñ bee ko nettali sëñ Modou Khari sëriñ bi nettalee sëriñ Modou Khari bi yéeme waaw loolu tubaab bi wax ni mu tàkke noonu lay tàkke kon loolu lu yéeme la nee na sëriñ Basiru nee na ma laaj ko ci biir kaset bi sëriñ Basiru sëriñ Saaliw laaj ko ne ko lu tax mu daw moom tubaab bi sëñ Modou Khari ne ko sëriñ bi nee na dafa xam ne tubaab bi su ko xaj bi laaloon ni xaj bi tàkke noonu lay tàkke la ilaha illallah mooy bi ci njëkk boobu mooy bi njëkk bi di lu yéeme bokk yi kon dégg ngeen nettali bu njëkk boobu mooy tubaab bi indi dawkat bi muy xaj bi ngir wut lu naqari sëriñ bi bi cox ko daaji mu ne jëppi takk ba mu dawee wuti tubaab ba ko fa indi woon moom it daa daw ndax xam ne bu agsee ci moom nii xaj bi takkee ni lay takkee macha allah kon loolu nettalib sëriñ Touba la mu nettalil ko boppam sëriñ Modou Khari loolu di benn tomb bu njëkk bi kon sëriñ bi ñu dellu siwaat ci beneen incha allah. ñaareelu nett bi sëriñ Modou Khari dafa nettali ne lii mi ngi koy nettali ci digganteem ak gaynde gi dégg nañ nga nettali ko ay yoon moom nii la ko nettalee sëriñ Modou Khari dafa wax ne sëriñ Touba dafa ne ko am na bés ay fan mu am bés nag ñu yebal ndaw mu wooma fekk ndekete booba dañoo xiifal ak gaynde ba mu xiifa xiif ngir fas ki yéeneex gaynde gi jëflante ak man ci faat sama bakkan nee na ñu yebal ndaw mu ñëw wooma te moom dafa bokkoon ci jaayante gi muy diggante ak tubaab bi fu ko kilifa tubaab bi woowee lu mu ko def loo mu def ko lu dul lu naqari suñu borom loolu dafa bokkoon ci engagement yi waaw nee na bi mu ma wooyee ma ñëw mu ne ma ci bunt bii laa lay dugal nee na sëriñ bi nee na bi ma ñëwee ba ci bunt bi ma taxaw nigal tubaab bi nee na jàpp ne daf ma ragal mu ne ma doxal nga mos dee nee na sëriñ bi nee na booba mu ne ko li tax ma taxaw ab diir xamul ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma taxawal ma jiitu la macha allah nee na yonente bi moo ko ne taxawal ma jiitu nee na bi mu taxawee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jiitu nee na gaynde gi dafa wadd tiim sëriñ bi naaw tëb sëriñ bi ne cëpp ci wetu tubaab yi nga xam ne ñoo doon indi gaynde gi ak ña fa nekk di fadd ba am koo xam ne ma nga nekk ca kawum taax moo jël fetal jox ci gaynde gi gaynde gi faatu nee na bis gaynde gi ne bëtam tegee ci bëti yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa ma wadd fadd ñi nekkoon foofu ñëpp ba benn tubaab soqi bal ci gaynde gi gaynde gi faatu ba sëriñ Modou Khari nee na sëriñ bi nee na ko sax ñoom day am nañ ci firnde loolu ndax borom gaynde ga dafa mujj ne leen da ngeen may fay ndax loolu tax doon sëriñ Modou Khari moo nettali ne sëriñ Touba nii la ko nettale muy gaynde gi macha allah muy ñaareel bi muy gaynde gi kon gaynde gi moom bi dañoo bëggoon mu lor sëñ bi waaye ñoom ñoo mujj far loru ci te fitna it fekkaat na leen ci macha allah kon mu ñëw ci beneen bi muy ñetteel bi ñetteel tomb bi nee na sëriñ bi nettali na ko benn ci digganteem ak soldaar yi benn soldaar boo xam ne xam naa ne gis na sëriñ bi xam na ko nee na dafa am bis benn soldaar ñëw ci man ne ma dama bëgg nga ñaanal ma ndax damay waaj a dem guerre nee na ma ñaanal ko tefli mu rus koo raayoo daal di dem nee na bi mu demee lu yàgg ba mu yàgg mu daal di ñëwaat ci sëriñ bi ne ko dem naa ba ñëw ñi ma àndaloon ñépp a faatu
am des man ñaan gi nga ma ñaanaloon moo ma tax a dellusi. xam ne soldaar bi ko wax loolu. soldaar bi ko wax loolu. ne ko ñaan gi nga ma ñaanaloon moo ma tax a dellusi ndax ñi ma àndaloon ñëpp des nañ ca xare. nga xam ne ñoom yegg nañ kon sax ci ñaanloo sëñ bi. macha allah ci soldaar yi la bokkoon. soldaar yi la woon. tubarkalla. waaye nee na bi ma ko dee koo tëf. ak réyam tax na mu rus koo raay. raay ñaan gi tàbbi na ci moom. ñaan gi moom dal na ba aar na ko. te ba mu dellusee moo ko waxaalaat boppam. kon nag ki ngay bëgg a sànq boo nee ba mu lay aar di la ñaanal ngay mucc. war nga xam ne kon mënatoo ko lor. macha allah macha allah. loolu mooy ñetteelu nettali bi ñeenteelu nettali bi. ñeenteel bi tamit ba léegi. ci digganteem ak soldaar yi. sëñ Modou Khari nee na am na bis. am benn soldaar bu ñëw. tibb ci loxoom puutar yooyu ñuy def ci bal yi ci fetal yi. ba mu fees del. mu daal ne sëriñ bi. ah lii ma yor de jumtuwaay bii ma yor de ab biir bu néew moom lañ fas yéene jëflante yow ci sa jëmm. nee na sëriñ bi daal di teg loxoom daal ne ko lii. nee na bi mu ci tegee loxoom mu daal ne xeleet defum ndox. la ilaha illallah la ilaha illallah. mel ne ndox mu ñu sotti ci suuf. nee na tubaab bi xool sëriñ bi daal ne sëriñ bi awma nattable ne mboolem ngànnaay yi ñu denc fii boo ci tegoon sa loxo nii lay mel. wallahi alazim wallahi alazim. kon ñoom sëñ bi. mujj nañ xam yëf yi bu leer. waaw macha allah nee na loola dox na. digganteem ak ñoom. digganteem ak benn kilifa tubaab bi ko doon wax loolu. juróomeel bi nag. sëñ Modou Khari da ciy nettali sëriñ bi daf ko nettali digganteem ak wiir. ak sàmbalaw. loolu bëri na. ay nettali lool nettali yu ci ñëw waaw. waaye nag li ko sëriñ bi nettali. sëriñ bi daf ne ko. sàmbalaw bi de. li sabab ñu indi ko ci géej gi la ko njëkk a wax. nee na ko dafa am bis. muy defarlu li ñuy wax ab kaase. ab tampon. tampon bi nag fa mu ko doon defarloo. ku ñuy wax maam Abdouloo dem fekk fa sàmbalaw bi doon defarloo tampon. fekk maam Abdouloo bokk na ci ñi sabab sëriñ bi dem ci géej gi ngir. ci ruuxalekat yu mag yi la bokkoon. nee na muy laaj ku moom bii bañ ne ko bii de sàmbaa ko moom. mu bàyyi bañ fàtte ko mu daal di koy tampon ci këyit wu deful dara. daal di jëlale ba mu yàgg mu daal di koy lem daal di def ci poosam. ba mu àggee ci la bind lettre boobu xanaa nettali nga ko ci yow ji ba tey ci la ko neex rek mu waxee ko noonu. yow borom Ndar noppil man sàmbalaw bi ak sëriñ bi nangam. danañ boo moytu dal ci sa kaw bu jàppee ne nag lañu la ëlburi waxoon ba boo ñëwee dañuy kii. nee na nag loola moo topp Samba. ba bi ñu yóbbee sëriñ bi ci géej gi Samba nekk Sénégal dalut xelum tubaab yi. waaw. ngir jàpp ne. moom it dafay attaqué. dal ci kaw tubaab bi. daan ne kon Samba mi na fekk sëriñ bi. ñu jël décret ci Samba. mu fekk sëriñ bi. bi nga xamee ne nag dem na ci sëriñ bi. ñu daal di ko yóbbu mu fekk sëriñ bi. yàlla dogal na ñu ànd ci dun boo xam ne. fa lañ yóbbu woon sëriñ bi. muy wiir ngay dégg. nee na nag sëriñ bi nee na ko bi ñu àggee ci wiir day. Samba dal. di jooy yu metti ngir ak jaaxle. nee na sëriñ bi ne ko ma ne ko Samba loo bëggoon mu ne ko xanaa dellu fa ma nekkoon rek Mbàkke. xanaa dellu fa ma nekkoon rek. nee na sëriñ bi nee na ma génne saatu jox ko ne ko soo delloo Sénégal di ci wat say gone. waaye Samba xam gi mu xam tubaab bi ak tumuranke gi mu nekk. tax na mu jaaxle lool waan ko sëriñ bi dal di continuer di sàkku ci moom ñaan rek. te Samba dellu si na. ci njabootam bay jëfandikoo saatu. léegi am na bés mu jékki-jékki rek ñëw ci ginnaaw sëñ bi. bi nekkee ci wiir. di rab yi mu ne ko lu xew Samba mu ne ko li ma gis ci sama ginnaaw boo gaawtuwut boo yeexee dina ma lekk. xëy na aw rab la gis ci wiir. nee na sëriñ bi ne ko Samba mu ne ko bootul ci sama ginnaaw. Samba di nakk-nakkal
mu ne ko Samba bootul ci sama ginnaaw damay dem bàyyi la fi de nee na bi Samba defee loolu mu fob kaalaam moom sëriñ bi takk ci bëti Samba Lawbe ci ay bëtam daal di wax bismillah benn yoon boobu la wax bismillahi rek dellu fa mu jóge woon la ilaha illallah moom sëriñ xam ne kon Samba kon moom sëriñ bee ko boot andi ànd ak moom ñëwaat fa ñu jóge woon te tubaab bi yaakaar naa fanaane naa daw ni ngeen koy nettalee yéex a agsi lool yeex a agsi lool fekk moom sëriñ bi ñëw na bu yàgg macha moo allah tax nee na nii la ko sëriñ bi nettalee tubarkalla biñ ñëwee ba agsi wiir daal Samba jaaxle na fa jaaxle goo xam ne di jooy biñ demee ba timis di bëgg a jot nag mu am yum gis yoo xam ne dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko li nekk ci sama ginnaaw boo gaawul dana ma lekk nee na ci loolu nag laa ne ko Samba yéegal ci sama ginnaaw nee na bi mu yéegee mu ne bismillahi rek daal di dellu fa mu nekkoon tubarkalla kon kon mbokk yi déglu wiir wiir dégg ngeen nettali boobu noonu ko sëñ Touba moo ko nettalil boppam sëñ Modou Khari Bousso ba tey ci mbirum wiir wiir moom kon loolu mooy juróomeelu tomb bi ñu war a ñëw ci juróom benneelu tomb bi ba tey mbokk yi ni topp ñu xam ne waxtaan wi niñ ko waxee woon sëñ bay nettalil boppam sëñ Modou Khari beneen nettali bi ci tubaab yi la ba léegi comme li ma la doon wax nii maanaam bi nga xamee ne tubaab bi dellusi na xool na montre bi ne ko xam naa ne jàpp ne waxtu bi daal moom xam na ne jàpp nañ ne sëriñ bi moom ma ngay jëflante ak rab ya ci fekk sëriñ bi dellusi na bu yàgg-yàgg nee na bi mu ñëwee fekk sëriñ bi ñëw di tàmmulee ndamu ñu ne ko sëñ bi nga yóbboon de ma nga fa nga ko fekk fa nga ko bàyyi woon sëñ Modou Khari nee na moom bi mu ñëwee yër gis sëriñ bi fa mu nekk rek dafa jël fetal seex ci gémmiñ gi daal di tiire boppam moom ki yóbbu woon sëñ bi wéer wéer macha waaw beneen nettali bi tamit ci nettali Samba bi dafa gudd ga am na ci yoo xam ne xëy na mën naa am sëñ Basiiru Mbàkke daf ko ci posé waat ay question ci la waaw maam laaj ko sëriñ bi ne ko Samba lu tax nga takk ay bëtam sëriñ bi ne ko dama xam ne su xoolee dana gis loo xam ne ruuxam du ko attam moo tax mu takk bëti Samba loolu lu yéemee la te xam ne sëñ bee ko bootal boppam andi ko ba noppi takk ay gëtam ngir loo xam ne bu ko gisee ruuxam du ko attan sëriñ Basiiru daan ne ko dama dégg ñuy nettali xam naa dañoo xamul ñu naan Samba da doon xool far bët ba tuuru waaye kon lii nga wax moo gën a wóor waaw ndax loolu ñu jëkk bi ñuy nettali loolu lañ doon wax ne Samba bët bi dafa tuuru te bët bi tuurul kon ndax sëñ bee takk ay bëtam ngir mu bañ gis loola nee na sëñ bi ci boppam sëñ Modou Khari nee na sëñ Tuubaa ci boppam moo ko wax ne ko man maa ne Samba gëmmal ndax dama doyloo wut kaala gi dama bañ